ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk te ñaan suñu borom nangul nu suñuy koor ak mboolem suñuy jaamu yàlla te mboolem lim nu ci dig lépp mu may nu kàttanug nu jëf ba mën koo amee te nam gën a màggee te nam gën a kawe ci darajay alquran. mu mel ne dañuy dellusiwaat rek ci dunduk sayidna yusufa alayhi salaam ci fàttalante ci leçon yu baree bari yoo xam ne feeñ na ci ak dundam yoo xam ne jullit bu nekk war na cee amum jàng. kon ñu ngi tolloon ci ginnaaw bi nga xamee ne sayidna yusufa alayhi salaam ay mbokkam ànd nañoo ak moom ba sànni ko ca teen ba. naka lañ koy sànni ca biir teen bi mu tàmbali di woote wala nag di yuux rek naan samaun yahuza wala yahuza day tudd laawi di tudd mbokk ya benn benn kum woo rek ne la wallu ma. waaye day mel ne ñoom ñëpp dañoo maase mel ne lu koy kokkali naa ko Yuusuf wool weer wi fukki weer yeeg benn wala boog fukki biddew yeeg benn ak jant beeg weer wi ndagam gisoo nga leen ñu teel a raamal kay wala ne la ñu ñëw génne la fii nga nekk ñu ràmb la loolu xeeti waxin kokkali la. waaye nag bi yàlla dogalee mu tàbbi ca teen ba ni ma leen ko nettalee woon yàlla da ko tóojal aw doj woo xam ne dafa ñëw ba tolloog fi ñuy bàyyee buum ga rek Seydina Yuusufa daal di cëpp foofa ñaari tànkam muy doj war a tax suñ boroom leeralal ko teen ba neexal ndox ma itam ba nga xam ne bu naanee ca ndox ma day mel ne dafay wuutu ci moom lekk wuutu ci moom ak naan maanaam Seydina Yuusufa dem na ci biir teen ba soxlaatul sax ak lekk soxlaatul naan ngir ndox mi remplacé na lépp ci moom kon day màndal di reggal suñ boroom yemu ca mu yabalal ko malaakam moo xam ne dafa nekk ak moom di ko wétali. malaaka mi itam ba mu ñëwee lam njëkk a def ak Seydina Yuusufa mooy da koo tekkil ñaari loxoom yi ñu takkoon daal di dind mbubb ma nga xam ne moom la ko baayam rawaloon solal ko kem ak ndomba dafa dindi mbubb moom mu rawwi ko ba mbubb ma teqali ko mu daal di ko sol da ko lii nanga ko suturloo. bul fàtte ne mbubb mooma mooy mbubb ma nga xam ne Seydina Yaqub ma nga ko doonee woon ci Seydina Ishaq baayam Seydina Ishaq doon ne ko ci Seydina Ibrahim baayam mbubb ma fu mu jógee xanaa àjjana mu aljanna la jógee ba suñ borom waxee Yuusuf mu dem fegali Seydina Ibrahim sawara wa da ko yóbbaale mbubb mooma mu fegoo ko moom la soloon kon mbubb aljanna la Seydina Yuusufa sol mbubb mooma suturloo ko. ab diir la fa nekk moom Seydina Yuusufa fàtte njàqare yépp nag ngir wéttal googu yi nga xam ne malaayka yi ñu ngi ko doon wéttali malaayka mi ngi ko doon wéttali. ab diir la fa nekk yàlla dogal mel ni njëg romb fa xaafila boo xam ne mu ngi jóge woon Misra di dugg ci ardu Kanaan ngir ñoom loolu la lañuy ci wàllu commerce lañuy yëngu di jële marchandise di jaay mu doon njëg moo xam ne mbooloo mu baree ca topp waaye ku ñuy wax Malik ibn Zahar moo ko jiite woon. yàlla dogal biñ ñëwee ba tolloog juste rek teen bi nga xam ne ci la Seydina Yuusufa nekk mu tolloog ñu toll ci aw mar lool waaye nag ñi ngi romb teen bi waaye bàyyiwuñ ci xel ngir lan teen ba waxoon naa leen ne la teen la boo xam ne mi ngi nekkoon diggante Kanaan ak Misra noonu teen boo xam ne toog nañ lu yàgg kenn rootu ci ngir lan ndox ma dafa wexoon xorom ba kenn mënu cee naan te ñoom yàgg nañoo tukki di romb teen boobu kon xam nañ ne teen boobu moom du naanukaay moo tax amuñ ca yaakaar ñu bëgg koo romb waaye kenn ci
ñoom daal di wax ne waaye te ñu dem ci teen ba xool boo xam rek dunde yaakaar yàlla mën naa dogal ji dem fekk ndox ma soppeeku. moom waxee loolu mbooloo mépp dañ ko reetaan ne ko teen bi nga xam ne moom ñépp xam nañ ko dañ ko fiy teggi dem nañ ba léegi kenn naandu ca ba nga xam ne ay rab ak yëf ñoo ci dëkk waaye kooku daal ne naa dem rek Maalik ibnu Zahar ne ko léegi kon mën ngaa dem ndegam am nga ci xel mu dal yàlla dogal kooku daal di ñëw ngir natt ba xam ndegam toll nañ ci aw mar ba mu ñëwee daal di xool mu mel ne yëgut dara daal luy daw ci biir teen mu daal di jël baag bi yabal ba mu yabalee baag bi rek Yuusuf da cay jàpp ba mu ci jàppoo mu xëcc ba Seydina Yuusuf génn mu daal di ko gis muy xale bu taaru xale bu fees dell ak bayra ca la waxee ne yaa bushra ya hada gulaam mu ne leen gis naa fi xale bu rafet a ngi nii xale bu taaru xale bu fees dell ak bayra daal di woo mbooloo ma ne leen kaay leen xool xale bii nga xam ne moom laa génne ci biir teen bi kon bi nga xamee ne génn mu daal leen woo ne leen kaay leen xool xale bu rafet bi alxuraan di wax ne wajaat sayyaratun fa arsalu waaridahum fa adla dalwahu qaalu yaa bushra ya hada gulaam bam ne ko waxee ñoom ñu daal di àndandoo ñëw ñoom Maalik ibnu Zahar ak mboolem ñu àndoon ci xaafila boobee daal àndandoo daal di jege ci teen bi waaye ba mu yabalaatee bàgg ba daal di tànk ndox mu neex lool mu daal di naan jox ñoom ñëpp ñu daal di naan ba màndi soo ko jublu ci mbirum xale boobu nag ñu defa naan waaw kii moom nuñ koy def kii moom lu ku taaroon yi xanaa dañ koy jël rek teg ko ci suñ kanamu xaafila bu ko defee ku ñu gis dana xeme ma jënd ci sunu marchandise ñi naan nañ ko jaay rek kii buñ ko jaayee mën nañ cee amee alal ju bari ndax Misra moom buñ gisee xale bu mel nii dafa taxaw ca marché ba waaye nag ba coow la bare ndeke am na ñu leen seen ñoo xam ne dañoo dem ci mbokk yi suufay ne leen yéen ka ngeen dugaloon fee day am na benn menn njëgg mu faram boo xam ne génn nañ ko te daa mel nañ ko nar a rawale léegi nag ñoom ñu daal di dellusiwaat ci teen bi fekk fa ñoom Maalik ibnu Zahar ak mboolem ñu àndoon ca njëgg ma nga xam ne ñoo génne Yuusufa ñu leen yéen de kii sunub jaam la boo xam ne amuluñu benn njariñ te dañ koy jaay dañ doon ne ci tool yi nag ak di sàmm moo tax ñu dugaleen ko ci teen bi ngir denc ko fi suñ noppee dañ koy génnewaat ñu ne ca kur cooli bari waaye ñu bëgg ne ren léegi kon mën nañoo ànd ndax dañoo laaj Yuusuf ne ko ñii ndax da nga leen xam Yuusuf ne leen waa xam naa leen kay ñu ne leen ñi luñ doon ci yow Yuusuf nar a wax ñu daal di koy gaaw fëkk ne kii sunub jaam la tey dañ koy jaay su ngeen ko soxlaa ñu jaay leen ko su ngeen ko soxla woon nañu jël ko yóbbu ba loolu amee ñu daal di nangoo jënd Yuusufa ñi wax ne ci fukki dërëm lañ ko jëndee ñi wax ne ci fukk ak ñaar lañ ko jëndee waaye lu mën a xew daal ñoom jàppal ne jaay nañu Yuusufa njëgg moomee nga xam ne Maalik ibnu Zahar moo ko jiite léegi nag li ci des mooy kon léegi mbokki Yuusufa yi léegi nag fas nañu yéenee wàññee ko nag ngir ñibbi seen kër baay léegi nag waaye ñu ngi tàmbalee am njaaxle ka yi ci aju ngir lan def nañ seen i pexe ba noppi léegi nag seen baay ci des luñ ko war a wax ñii naan nañ ko wax lii ñii naan nañ ko wax lii waaye ñu ëpp daal di wax ne nañ ko wax ne till ga lekk na ko ñu daal di dëppoo ci loolu ndax na ma leen ko waxee woon ñoom xamuñu woon ne till sax mën naa lekk nit waaye seen baay daanaka moo leen wutal lay woow ndax moo leen waxoon ne leen damay ragal ngeen dem la innaka lahu diib wa nahnu usbatun inna idan la xaasirun man ngeen dem till ga lekk ko te du ngeen ko yëg ñu daal di jël lay woow jàpp ko nag ba moom lañ ko nar a layewaat ci doomam ji di Yuusuf ñu daal di na kon léegi nañ dëppoo ci ne buñ demee ñu ne ko léegi till ga lekk na ko ñuy dem nag ba yàgg ci biir ñibbi bi am ko ne waaw yéen xalaatu leen de léegi suñu baay suñ ko layee ne ko till ga lekk na ko mën nañu luy seen preuve nag léegi lan mooy preuve bi lan mooy tegtal bi ñu daal di jël mbubb mi mu soloon ndegam yoroon nañ ko summi woon nañ ko léegi daal di jël benn ci gàtt yooyu daal di koy rendi bañ xëyloo ndawal ga ba noppi daal di jël deret jënd sotti ko ci mbubb moomee ngir mu taq deret ngir ñu mën koo wutee lay wu gën a dëgër léegi nag daal di jël yoonu ñibbi ba ñu demee nag ba jub dëkk ba ñu daal di seen baay mu toog ca digg yoon wa ngir lan di leen xaar tàmbale di sànni ay gëdëm fu sori di xool la ngir lan yàkkamte gis Yuusuf ngir namm na ko waxoon na leen ko attanuma teqali ko Yuusuf moom it
di Yaqub seen baay mu gis leen daa di jël ay gëtam teg ko fu sori di niir mbooloo mi di niir di dakk la mbooloo may bari bari kenn képp la ca doon dakk di ko xool mooy Yuusufa ana moo fu mu féete ci biir mbooloo mi bi nga xamee ne loolu am na ba muy xool yàlla dogal na gisut Yuusufa alayhi salaam ba nga xamee ne dem nañ ba gis ne ñoom seen baay gis na leen ñu raay tàmbale ba ñu xamee ne seen baay gis na leen rek ñu raay tàmbale yuuxoondoo ñoom ñëpp àndandoo ak yuuxu mu foor seen baay daal leen laaj lu xew lu waral yuuxu yi ngeen di yuuxu ana sama soppe ba ana Yuusuf di dawale ay gëtam fa ne mu xool fa ci wàll yi bi nga xamee ne loolu am na ñu ne ko baay nun day am na nu metti ci xol lool ci lii nga xam ne moom lañu lay bëgg xibaar liñ lay bëgg a wax doon na lu metti ci nun baay nun day boo xoolee ci sunu biir rek xam ne Yuusuf moom àndaaliwul ak nun ci ñibbisi gi li ko waral nag moom lañ la bëgg a wax mooy lan mooy danoo toogoon di fo ba yàgg jur gi màmm ñu di ko wat bi jur gi màmm moo ñu di leen topp ak a wër ak di wattu jur googu léegi ci lañu bàyyi Yuusuf ci sunuy bagaas topp jur gi naka lañu dellu si rek fekk till gi fekk na Yuusuf fa mu newoon ba lekk ko te boobu nun da yëguñ ci dara noonu lay woowu la ñu andil seen baay alquran nettali ko wax ne wajaa'u abaahum ishaa'an yabkuun qaalu yaa abaana inna dahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mataa'ina fa akalahu diib wa ma anta bi mu'minin lana walaw kunna saadiqin bàyyi noonu day li ñu wax nii day dëgg la waaye xam nañ ne sax dooñu gëm doon gëm waaye nag li ñu wax dëgg la wa ma anta bi mu'minin lana dooñu dëggal moom waaye nag walaw kunna saadiqin ci dëgg lañ nekk dégg nga léegi nag mu daal di leen di laaj ne leen ana mbubb mam soloon ci lañu daal di jagatee mbubb ma indi wa jaa'u ala qamisihi bi damin kadib ñu daal di ko indi mbubb mu taq deret waaye lépp di ay nar Yaqub ne leen man day tillugu leweti nii maa ngi koy soog a gis ci àdduna dégg nga kon bi nga xamee ne war nañu ko mbubb mi mu ne leen man day na tillugu lewete ni till gi day moom mosuma ko gis maa ngi koy door a gis ne leen till gi lekk na sama doom te mbubb mi xotteekuwul fenn dëgg la wan ngeen ma mbubb mi deret jaa ngi ci sotteeku bu baax waaye nag mbubb mi xotteekuwul fenn kon till gi lewet na lool loolu nag waxin la boo xam ne maanaam wax la joo xam ne gaaral la waaye nag am na lu làq ci biir mooy war na leen dara li ngeen wax gëwuma ko kon loolu mënta nekk moom daal di yuuxu ba mu yuuxoo rek daal di xëm daanu ci suuf moom Yaquba ngir lan ngir naqaru tar woo xam ne amee na ko ci teqalikoo góog yi mu teqalikoo ak soppeem ba doomam ja Sayyidina Yusuf alayhi salaam Yaqub dëkk di jooy rek ba ñëpp sax mujj tiit ci mbiram jël mbubb moomee nga xam ne moom lañ ko jox moom mi taq dara di ko fóon ak a xeeñcu ci gëtam ngir lan ngir Yusuf len loolu la am ci loo xam ne mën na caa dàkke jeexitu Yusufa ba ñu xëyee ñoom mbokk yi teewul ñu sàmmiwaat ba nag wane ne dañuy seeti yi dañuy wëri Yusufa ndax seen baay dara Yusuf fu mu mën a nekk ne wëri ko ngeen andil ma ko liñ ko wax gëmu ko dégg nga ginnaaw bi lañu xalaat ne maanaam léegi nañu wër yaxi Yusuf kon maanaam bu fekkee ne mën nañoo am dara luy wane li lu jógee ci moom la bu ko defee ñu mën koo yóbbu léegi nag am na ci ko xalaat ne léegi dañuy fexe ba dabiwaat njëgg mañ jaayeen Yusufa buñ leen dabee ñu xàcc jox leen lañ joxoon ñu jël Yusufa rendi ko suñ ko rendee ba noppi daal di jël yax yi indi ko suñu baay su ko defee su boobaa danañu mën a dëggal Yahuda ne ren kóllëre gën fasante woon méngoo wut ak loola dégg nga kon ginnaaw bi nag lañu daal di wàññeekuwaat nag ñu delluwaat ci seen baay daal di wéyale seen jooy yoo ñu doon jooy rek Yaqub daal di leen wax ne léegi li ma bëgg mooy maanaam ngeen dem fexe ba indil ma till gi nga xam ne moo lekk sama doom ci jëm boppam jëmmi till gi ci boppam laa soxla ngeen indil ma ko ñoom it ñu daal di jóg rek
ñu daal dem ci àll ba fexe ba rëbb génn till rek indil ko seen bàyyi ne ko bàyyi moo gi till gii moo lekk sunu doom sa doom till gii moo lekk sunu rakk. till gi nag mi ngi taq deret waaye loolu lépp loo xam ne ñoom ñoo ko def rek ngir bëgg a dëggal lañ waxoon. Yaaqub ne leen yewwi leen till gi fekk booba ña ngi ko yeewu ba mu dëgër ci buum gu rëy. Yaaqub ne leen yewwi leen till gi ci buum gi ngeen ko takkee. ba ñu yeewee till ga ñu tekk ko Yaaqub daal di tàmbali wax ak till ga ñoom ñëpp ñuy dégg ndax yonent la te kàddoom dafa diis ko yàlla may na ko ci kéemtaan sax loo xam ne ëpp na loolu. ba daa tàmbali wax ak till ga ñoom ñëpp ñuy dégg lam ko njëkk wax mooy daana ko kaay yow till gi daal di dox ay jéego ba yegsi ci kanam Yaaqub daal di jatt aw losam sëgg mel na ko am kersa jàkkaarloog Seydina Yaaqub ne ko yow till gi ndax da ngay dëggal ne yow mii yaa lekk sama doom ki nga xam ne mooy sama wéttal xol di sama soppe ne ko yow till gi indil nga ma tiitaange ak mettit woo xam ne su ma la ko jéggalul mbirum yàlla dina wàcc sa kaw. ba mu ko waxee loolu till gi mel ne lu tiit daal di rëpp ci suuf sukk ñaari tànk woomam daal di tontu ñëpp di dégg tontu la. lu mu ko wax daf ko wax ne ko yow yonent bu tedd bi maa ngi waat ci martabam yonent mi la yàlla jox ne loolu de defuma ko mukk ne ko ndax yéen yonent yi day seenu yàpp ak seen deret dafa araam ci nun te it man day ku ñu tooñ laa waaye itam ku ñu lor laa dégg nga ndax man dañ maa fekk ci tumuraanke gu metti ñu jàpp ma tuumaal ma lu rëy lii muy lekk doomu yonent ndax man maa ngi jóge Misra laa jóge. Yaaqub ne ko loo doon wut fii fi Kanaan till ga ne ko damaa ñëwoon ngir di seeti samay mbokki till yoo xam ne ñoo nekk fii ci Kanaan moo ma tax a jóge Misra ba fii. te noonu nag Yaaqub daal di gestu njaboot ga nag ne leen bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil lii ngeen def ak lii ngeen wax lépp seen bakkan rek moo leen ko rafetalal ba ngeen def ko waaye nag man moom maa ngi wéeru ci yàlla tey dina ànd ak muñ gu rafet alayhi salaatu wasalaam. kon xissa bi am njàng mu bare ngi ci. kon léegi mbokk Yuusufa yi jaay nañ Yuusufa njëgg moomee nga xam ne ñu ngi jóge woon Misra yor seen marchandise di ko jaay. kon nag ñooñi yóbbu nañu Yuusufa jëmale ko fan xanaa Misra. ci biir yoon woowee nag am nañ ci ay xalaat yu bari yu wuute ci mbirum Yuusufa moomee am ca biir ñoo xam ne lañu wax mooy dañ ne kii kat bayrab bi ko yàlla jox ak taar bi nekk ci xar kanamam jar na fu ñu yortee sunu marchandise ñu teg ko ca kanam képp koo xam ne teg nga ko ba tey da nga xemme ma jëflante ak noonu waaye da nga xemme ma jënd sunu marchandise. ñenn ñi itam daal di wax ni kii daal dañ ko war a jaay ndax kii moom buñ demee Misra xam naa ne am na ci buur yoo xam ne buñ ko gisee danañ ko jënd moom alal ju bari dana leen ko jaral. waaye loolu lépp daal te biir xalaat yooya Seydina Yuusufa moom ña ngi ko teg ca gëléem gu kawe mu nekk ca kaw ñu mel ne ab jaam lañu jënd waaye boo ko xel ci seen biir day mel ne ab sang la sax. nekk ci yoon wi ñuy jaar soxna su baax soo si di Raaxil di yaayu Yuusufa ñu ngi ko dencoon ci diggante Misra ak ardu Kanaan googi. dem nañ ñoom njëgg ma fekk Yuusuf ñu ngi ko boole kenn ci ñi nga xam ne ñoo kaaraange njëgg moomee ndax njëgg mi dañ daa ànd ak mbooloo mu bari ñoo xam ne dañuy protéger jëmmi marchandise mi ñu yor ay armes ngir képp koo xam ne bëgg na leen attaquer wala mu bëgg leen agresser. am ci ñi yoroon wàllu sécurité googu koo xam ne moom lañ ne ko léegi Yuusufa na nga ko bàyyi xel na nga ko xool bu baax ndax itam dañ koo jënd ab jaam la kon nag bu mu jaar fenn bu soxlaa lekk nga jox ko mu lekk bu soxlaa naan nga may ko mu naan. léegi nag kooka dafa jékki-jékki rek moom mi ngi doon sàmm gëléem gi ma jékki-jékki xool Yuusuf gisatu ko ci kaw mu daal di jaxase foofu fépp wër fa ne mu wër fa ñu tijji ñu tekk ëmb yi ñu takkoon maanaam fu ne seen wagaas yi fu ne ñu xool fa Yuusuf ku ne jaar fenn ñuy xool gisuñu Yuusuf. léegi nag moom ma menacé nañ ko ci nee nañ ko Yuusuf day mi nga xam ne ci sa loxo lañ ko tegoon mu réer bis bu feeñut su boobaa dees na teqale sa bopp ak sa baat waaye nag moom it mu def ak xelante rek di wër
naka la gis benn miir bu gàtt mu dem ba ca miir ba daal di xool fekk Yuusuf ndekete mi ngi ci suuf miir boobu sukk ndeke booba mooy barab bi nga xam ne fa lañ dencoon Raaxil yaayam te Yuusuf itam booba xamu ci dara ndax xale la waaye yéeg-yéeg la ci am dafa dem ba romb barabu yaayam rek mu am ci yéeg-yéeg ndeke mi ngi wàcce boobu di ñaanal yaayam fam jaar na kenn xamu ko kem daal suñu borom da caa feeñ waaye kooka nag moom dafa ñëw gis Yuusuf daal di mer ngir lan ngir fitna ja ko ca naroon a dale moom ba tax mu yëkkati loxoom jëmale Yuusuf ba naka la dóor yëkkatewaat loxo ba rek mel na dañ ñëw tee loxo ba foofu mu tag fa mu yuuxu di woote wàllu di tudd turu ñam àndaloon ku ne mu wala Malik ibnu Dahar ñam àndaloon ñëpp ku ne mu tudd sa tur waaye loxo bi tag fa mu tag rek naka lañ ñëw ñoom daal di gis Yuusuf mu toog ñu daal di koy sàkku ak njëkk ci moom Yuusuf daal di koy jéggal daal di tàllal loxo yi ñaanal ko suñu borom bismillah ba mu ko ñaanalee suñu borom te la loxo ba delluwaat na meloon kon loolu muy kéemtaan goo xam ne kéemtaan gu njëkk la ci Yuusuf njëgg ma nga xam ne ñoo ko njëkk jënd gis nañu kéemtaan goo gi ci moom naka noonu itam bi nga xamee ne Yuusuf àndaat na ak ñoom ñu daal di jël responsabilité bi daal di koy teg ci loxol keneen ñu ànd ba escale bi njëkk a def te àgguñu Misra di koo xam ne tawati biir moo ko sonal ba àgg ci guddi gi lépp moom day yuuxu rek magum jëmb la waaye day yuuxu ak di jooy ak di woo toroxtaangam ak i gàllankooram ak yi ci aju ba noppi di woo nag yàlla ji nga xam ne mooy seen yàlla ñu di ko wax Ashtar la doon woo ngir di sàkku walloom fekk ab xërëm la rek bi Yuusufa déggee loolu ma daal di ñëw ci moom ne ko xanaa du la doy nga wéeru ci yàlla bi nga xam ne mooy kenn allahu ahad kooke day moom dong mooy kenn yàlla ji ngay wax moom yàlla lu mu doon waa ji daal di tàmbalee intéressé wu ci lu Yuusufa di wax mu ne ko am na yàlla joo xam daal moo yilif asamaan moo yilif suuf moo bind nit ñi moo leen di wërsëgal moo leen di rey di leen dundal di leen wërsëgal di leen rey te kooku mooy yàlla mi nga xam ne mooy jenn yàlla ji kooku day xam naa ne boo wéeroo ci moom boo ko ñaanee dana la may naka la waaju xolam tàmbalee xëy jëm ci sopp li ko Yuusufa di wax rek Yuusufa daal di tàllal ay loxoom ñaan boromam ca la ko jàngoro jooju tegg ko ci moom kon gis ngeen ba léegi Yuusuf mi ngi wéy di wane kéemtaan te njëg gi mi ko yore jëmale ko Misra àgguñu Misra ba tey ji bi nga xamee ne nag àgg nañu Misra la ñu njëkk a def mooy dañu ko yóbbu ca marché ba ñu ko yóbboo ca marché ba ne léegi dañu koy jaay fekk boobu moom nit ñi daanaka nu ñuy jaayee marchandise la leen jaayee da ngay taxawal nit ne kii day sama jaama dama koy jaay njëg gu yomb mam day am na doole mën naa yëkkati lu mat nangami ton xam naa ne ku ko jëndee doo ko rëcc nga gis kenn taxaw fee ne kii sama jaam la soxna la waaye ku taaru la man da liggéey kër mën naa togg mën naa bale mën naa fóot maanaam ku ci nekk rek yaa xam façon ba ngay jaayee waaye dañ daa jaayee nit ñi nit ki nañuy jaayee marchandise yëpp ñoom nag ñu daal di teg Yuusufa daan ne xale bu taaroo ngi nii dañu koy jaay ci njëggu yomb léegi nag naka la ko nit ñi gis rek tàmbalee xëy mel ne daanaka rek maanaam kiimaan la nit ñëpp dox wuti Yuusufa ku ci nekk di wax bëgg goo am ci moom bu kii fayee fukk kee ñëw fay lu ko ëpp kee ne ñaar fukk kii ñëw ne fanweer kii ne ñeent fukk ñu di ko def noonu ba buur bi ministre bi nga xam ne moo sës ci buur bi xam naa daal buñ ko doon bu fekkoon dañ koy méngale ak suñu pol ak jamono ji mooy ki ñuy wax premier ministre moom ñëwoon ci marché bi fekk boobu moom it dafa soxla jaam bu ndaw dafa soxla gone bi muy wër di waxaale ba yàlla dogal ma jékki-jékki bëtam na jaret ci Yuusufa ma daal di ñëw ba fiñ exposé Yuusuf moo daal di laaj ne kii moom xanaa jaayut de ñu ne ko kii day jaay mu ne xanaa dub jaam ñu ne ko ab jaam la mu daal di laaj njëg gi waaye naka lay laaj njëg gi tàmbale dégg nit ñi ku ne di fay bu kii fayee téeméer kii fay ñaar téeméer mu daal di ñëw fay nag loo xam ne moom ba mu waxee rek kenn mënut a fay loolu ndax booba garaat bi ko yàlla bay naka la wax rek ñu daal di intéressé wu ci waxaale ak moom Yuusufa ngir jaay ko xam naa dañuy taxaw foofu incha allah ba dellu si waat di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.